Affect Akasa TV BM Affect Akasa TV BM seen mbégte seen suñu yitte. kon bu ko defee waa dañuy gàttal bu ko defee rek bu soobee yàlla mu mel ni thème bi nga xam ne te dañu war a waxtaan mu nekk birru waalidayni ak xam-xam njëriñal xam-xam xam naa ne ñaar yëpp sax xam naa ne duñ ci mën a xuus bu soobee yàlla waaye boo ko defee dañuy dugg ci birrul waalidayni dong rek xam-xam ni buñ ci mënee laal dugg ci ñu laal ko ca boo ko defee sun borom bi tabaaraka wa taala ba mu nu bindee ca azal dajale mbooleem ruuxiya waxanteeg ñoom ca alastu bi rabbikum ñu waxoon ko balee ña nga xam ne nag ñoo waxoon balee ca booba ca tawaan mooy ñi nga xam ne ba ñu dikkee ci àdduna waruñu yàlla dañoo wëleeg seen ngëm nga ña nga xam ne nag dañoo waxoon balee ca karhan nga xam ne balaa ñu ko wax dañ naa forcé ñooñu mooy ña nga xam ne ba ñu dikkee ci àdduna dañoo yàbbi seen ngëm war yàlla loolu mooy la suñu borom naan fa minkum kaafiru wa minkum mu'minun am na ci yéen ñoo xam ne ay yéeféer yu ñuul kukk leen am na ci yéen ñoo xam ne nag ay jullit yu weex tàll leen ginnaaw bu mu jaaree ñun foofa wàcce ñu ci suuf lam ñu digal mooy ñu jaamu ko bañ koo utal moroom bañ koo bokkaale kenn wétal ko xam ne moom rekk la ginnaaw ba mu digal nu rafetal jëmee ci sunuy ñaari wayjur saxoo njëkk ak mbaax ci ñoom ñaar digal ñu tamit ñu rafetal jëmee ci bokk gi rek jege ñaare gi digal ñu rafetal ci jirim yi ak miskin yi digal ñu tamit ñu rafetal ci suñuy diggante suñuy dëkkandoor xataa ba ci suñuy soxna ñu rafetal ci ñoom ñëpp loola mooy lam wax ne waabudullaha wala tushrikoo bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanahu wa bithil qurbe wal yataame wal madakini wal jeeri dhil qurbe wal jeeri junubi wa saahibi bil jambi wa bni sabili wa ma malakat aymaanukum inna allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura ba tey sunu borom bi tabaaraka wa taala dañul di wéye de du nu dénk di nu ñaaxal wa soññi ñu saxoo njëkk ak mbaax ak rafetal ci sunu diggante rek sunuy ñaari wayjur yi laay ji danañu ci dégg ne tamit li tax yaay ëpp àq doom ci baay mooy yaay dafa gën a sonn baay ci doom ndax diggante ëmb ak imbi ak diggante nàmpal ak feral yooyu coono yu métti ñu ñoo xamante ni yaay rek ko mën a wax loola mooy la suñ borom ne wa wassayna al insaana bi waalidayhi xusnan xamalatu ummuhu karhaw wa wadaatu karhaw wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran xatta ida balaga asuddahu wa balaga 40 sanatan ba ca ba ngay yegg wa aslihi li inni tubtu wa aslihi min al muslimin ba nga yegg ci laay ji suratul ahqaaf ay 15 ak 14 ba tey ginnaaw bu yàlla passé nag cheikh al murabbi moo ëpp ak wayjur bu nu sukkandikoo ci mbindum si Ahmadu Bamba na mu koy nettalee ca Majmuun Nurayni ba mu ne ittibaahu xaqi cheikh al murabbi a'zamu min xaqi al walidi li anna cheikh al murabbi yurabbi ruuxa wa yarqa ila llahi fala budda min duxuli aljanna wal walidu yurabbi aljisma faqat imma an yakuna min ahli aljanna aw yakuna min ahli nnaari daal di ne wa man maata bi xayri bay'atin maata jaahilaw wa man maata jaahilan
fa naaru awla wala yaasu billah wasalaam. nee na topp xaqi cheikh al murabbi nee na moo gën a màgg xaqi wayjur, ndax nee na cheikh al murabbi mooy ki nga xam ne mooy yar ruuxu gi di ko yéegee ci yàlla, te saa boo xamee ne ruu gi dem na ba sell mënul ñàkk mu jege yàlla, te nit ki bu demee ba yegg ci yàlla mënul ñàkk mu dugg àddina. daal di ne wayjur nag moom ruufu dong jëmmu dong lay yar, te jëmmu ji aw xoor dong la. benn mu farlu moom jëmmu ji ba ruu mu sell mu bokk ci waa àjjana, benn mu sàggan ba bokk ci waa sawara. daal di ne képp koo xamante ni dund nga ba faatu te jaayante woo kenn te mooy amoo sëriñ, nee na dee nga ci kéeféer, te képp ko dee ci kéeféer nee na sawara moo gën a yey ci yow. bu nu sukkandikoo ca waxi waykat ba mu ne uqaddimu ustaasi ala xaqi waalidi wa in kaana lii fil waalidi lbirru wal lutuf fa haada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun wa haada murabbi ljismi wa huwa lahu sadaf. nee na sama xaqi ustaas te mooy sama sëriñ tarbiya rek laay jiital nee na di sama xaqi ñaari wayjur, donte sax sama ñaari wayjur dañoo baax ci man lool te am ci man ñeewante, sama aqi cheikh al murabbi laay jiital. daal di ne cheikh al murabbi mooy ki nga xam ne mooy yar ruux gi te ruu gi wurus la, waaye wayjur nag moom jëmm ji dong lay yebal te jëmm ji xoor dong la. Sëriñ Tuubaa ba tey ñu digal ñu saxoo njëkk ak mbaax, rafetal ci suñuy ñaari wayjur, am ci ñoom ñeewante, te saa boo xam ne nee na ndigal jógee na ci ñoom ñaar ñëw ci ñun nanu gaawee ndigal la, waaye lépp loo xam ne tamit tere nañ ñu ko aayee ñu ko nee na nañu daw loola. bu nu ko defee ne loola dañuy dolli ak kawe. loola mooy la mu wax ne wa burra waalidayka warfuq bihima wa kum mubaadira nila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yasdaada alaak. ba tey suñ borom bi tabaraka wa taala mu ngi gën a digal gën a ñaax ñu rafetal jëmee ci suñu ñaari wayjur, ginnaaw ba mu ñu digalee ñu bañ a jaamu ku dul moom. mu ngi ñuy xamal tamit ne saa boo xamee ne suñuy ñaari wayjur dem nañu ba ak mage dab leen wala kenn ci ñoom ñaar, nee na bu ñuy wax ak ñoom buñ leen wax fecce wala mbas mooy offin, te it buñ leen gëdd ñoom ñaar buñ leen jàjj, nanu wax ak ñoom wax ju tedd, wax ju nooy, wax ju rafet, dañuy suufeel suñuy laaf suñ bopp ci seen biir, dañuy suufeel suñuy bopp ci seeni biir, te itam ñu ànd ak ñoom ci ak rafetal. donc loola mooy lam wax ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan immaa yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. de leen ñaanal suñ borom bi mu yërëm leen comme nañu la yërëmee woon ci ba ngay xale. ba tey suñ borom bi tabaraka wa taala ma ngi ñuy gën a digal nga ñaaxal ko soññi ñu rafetal ci suñuy ñaari wayjur. loola mooy nam wax ne wa wassayna al insana bi walidayhi xamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni. ma ngi ñuy digal tamit ginnaaw ba ñu ko santee ba noppi ñu teg ci suñuy ñaari wayjur. sa ñaari wayjur nag duñ la mën a digal lu wuuteeg la ma la digal man yàlla suñ borom ne
loolee bu ko def saa bu la digalee loo xam ne bokkaale la ak man wala loo xam ne dëppoowut ak sharia wala diina nee na loola bu ko def an ishkur lii wa li walidayka ilayya almasiru wa in jahadaaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa saaxibhuma fi dunya maarufa na nga ànd ak ñoom ci àdduna ci njëkk ak mbaax. kon ba tey bu nu sukkandikoo ci waxi sunu sang ba sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy xamal ne ngërëmul yàlla mu ngi ci ngërmande ñaari wayjur merug yàlla ak saññam mu ngi ci merug ñaari wayjur ak saññu ñaari wayjur loola mooy la wax ne ridallaahi fii ridal waalidayni wa suxtullaahi fii suxtil waalidayni beneen riwaaya ne ridal rabbu fii ridal waalidi wa suxtul rabbu fii suxtil waalidi beneen riwaaya ne ridallaahi fii ridal waalidayni wa suxtuhu fii suxtihima képp koo xamante ni merloo nga say wayjur merloo nga yàlla waaye ku bégloo say wayjur bégloo nga yàlla ma wax ci sama xel mu gàtt ne bu wayjur bégee yàlla bég far gërëm kadal aksu bil aksi moytul meram ku xam jom warul xëy di merloo ndeyam ndaxam war na fu mu toll di sàkkuy mbégam ku merloo sa wayjur ne buur mer ndaxam fa hada maqaalun nabiital karam ku merloo sa wayjur merloo nga yàlla ku bégloo yàlla bégloo nga say wayjur ba tey sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne mos nañ koo laaj ab bis ne ko yan jëf moo gën ci jëf yi mu ne julli ca waxtu wa mu teg ca mbaax ak njëkk ak rafetal jëmee ci say ñaari wayjur daal di cay teg jihaar ci yoonu yàlla wa su'ila nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ayul a'maali afdalu fa qaala sallallahu alayhi wa sallam as-salaatu fi waqtiha thumma birrul waalidayni thumma al-jihaadu fi sabilillahi ba tey am na borom xam-xam bu wax ne képp koo xamante ni sant nga yàlla te santoo sa ñaari wayjur nee na yàlla du nangu cant googa faman shakara allahu taala wa lam yaskur li walidayhi laa yuqbalu allahu taala shukrahu lay dalil ba bu nu sukkandikoo ci waxi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni gërëmloo nga say wayjur gërëmloo nga yàlla képp ku merloo sa wayjur merloo nga yàlla mooy faman arda walidayhi faqad arda xaaliqahu wa man asqata walidayhi faqad asqata xaaliqahu ba tey sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab bis mos naa toog ak lenn ci saxaaba yi ma leen ndax duma leen xamal ndax duma leen xibaar ndax duma leen wax